daal di bind bismillahi rahmaani rahim li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee turu yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ci yaatu ji daj ñëpp bu dee fii ci àdduna ba ñuy weddee kay mooy sax mu leen di yërëm ak xéewal di boroom yërmande ji jagoo ca ñu gëmoon rek bu dee foofee ca àllaaxira teg ci julli ci yonante bi ñaan yàlla dolli ko teraanga dolli ko mucc ak jàmm dolli ko it mbokk mi gëmoon ak saxaabaam ya dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñëpp yàlla na nga yéwénal seeni mbir ba tey mbooleem xeetu yonante bi yàlla na nga tegg seen tiis mbooleem xeetu yonante bi yàlla na nga leen dolli yërmande wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom da koo bind foofu rek muy ak ñaan bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal yaa mën a dimbalee ku bokk te yow rek ab jaam la bu lottalot xamut mënut sañut yow na nga boole xam lépp mën lépp sañ lépp kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu teg ci it laa xawla wala quwwata illa billah maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp yàlla na mu bëggee lu may yàllaa ko ci dimbali rek waaye jaam moom amul pexe amul kàttan xasbunallahu wa ni'mal wakiil li muy tekki mooy nun day doyloo nañu yàlla wékku ko suñuy mbir te yàlla moom ku ko doyloo wékku ko say mbir doyloo nga te gën a doy te gën a mata wékk ay mbir